ah heure bi Moussa woote pour ñu dajale nit ñëpp ci yor-yor gi loolu nag mooy li nga xam ne ñun amuñu ci pexe de loolu da jaaxal nañu digg yor-yor gi te gis ngeen njabarkat bu mag bi nee na woon sama baay nee na moom daaw duñu def lu dul mbirum guddi waaye bëccëg loolu moom amuñu ci pexe de léegi nag kii mooy njabarkat bu mag bi nag ah gis ngeen góor ga la mu waxoon ca ñoom paa ba ca gën a màgget la mu waxoon déggoon ngeen ko mooy ñoom seen mbir daal bëccëg bokku ci woon kii nag moo jiite njabarkat yi kon ñu ngi préparé pour dem nag daje jëng ka nga xam ni mooy Moussa yow sunu sëriñ Ikmil waaw sunu waxtaan wi nu waxtaan lu tax bokkoo ci suñ ñaar ñi daal ay njabarkat lañ yoo xamee ni seen njabar googu dañ cee bëgg a génne lañ leen bëgg a génne ci dëkk bi boo ko defee demee seen yoon wu jub wa ñëpp topp leen bàyyi leen fi yéen loolu rek lañ bëgg li ma leen di dénk daal mooy dajale leen seeni pexe ngeen ñëw nag def benn bloc def benn sàppe ku xas ba gañe tey moom yaay gën a yaay yëkkati ko ca kaw waaw lu wax jàngoog nag noonu la de njibarkat bii moom li muy def rek la ñuy def day wëlbati seen xel yi mooy mel ni daal yedoo dañ koo def mu nekk jaan loxo ba muy génn nag moom it loolu ab fola rek fooy yàgg la ay kii la rek yar ba moom man nag duma leen nëbbu man melokaan wi ñëw ci yad wa moom fexe ba jaan wi yad wi nekk jaan man daal dama yaakaar ni Moussa moom ca Madyana dafa jële loo xam ni xam-xam boo xamee ni dañuy soppi mbir yi rek jële ko ci melokaan wi ngir mën a lëndëmal bëtu nit ñi tuskare ñeel na la yow bu dee lii ngay wax danga koo gëm kon yow ab dof nga de yow doom njibarkat kon doomu aadama luñ ko mën a jox ci xam-xam mënta soppi mbir yi soppi dara déedéet loolu mënta nekk maa ngi lay xamal nag mbir yi daal dara du ko soppi borom mbir yi moo mën a soppi mbir yi waaye nit mën da soppi dara waaw kon loolu bu amee bu dee Moussa dafay soppi yet yi di ko def jaan loolu de bu amee man maa koy njëkk a sujjóotal waaw maay njëkk a sujjóotal yàllam ci loolu booy ba ngeen bàyyi ko xel Moussa comme ñun la rek day jéem a gëlëmal nit ñi rek bu ko defee ñun nit ñi day leen di gëlëmal ba ñu gis yat jàppe ko jaan comme ñun la rek kon loolu la waaye bu dee xaq dëggantaan nag bu dee yat wi dëggantaan moom loolu dafa sax loolu dara mënu kaa soppi ci ni ko yàlla binde ak njabar moom njabar mënta soppi nature àdduna bi maanaam àdduna bi ni mu mel njabar mënu kaa soppi kon njabarkat yaa ngi noonu di ñëw war a dajeeg nag le grand rencontre le grand débat face à face bi diggante yonent yàlla Moussa ak njabarkat yi waaye tamit ci kanamu Firawna ak Haman ñu xool nag lan mooy xew fii ñépp ñëw nañu ñu nekk ci pale beeg ñépp ndaxte loolu mooy sàkkuteef ga Moussa sàkku woon Firawna jàpp ni moom loolu dana ko arrangé mu dëgëral ko nag waaw yawmu zina wa an yuxshara annaasu duha ci tedd ngay Firawna day ñun ñooy gañe day ci tedd ngay Firawna ñun ñooy gañe day caay gis nga waa ji mel na ni ku tiit de
ñaar ñii ñooy njibar yi tiital Firawna. man gisuma ñu yor benn jumtukaayu njibar su ma yor jumtukaayu njibar lépp waa ji nga xam ni daa am yaram ca njool ca gàddu yad wi ñii seen mbir yomb na. ñun day Firawna daa wax ni buñ ko gañee ñun ñu koy gën a jege. wax leen ca kaw ci tedd nga Firawna ñun ñooy gañe day ci tedd ngay Firawna di ñun ñooy gañe. Moussa nee na tuskare ñeel na leen bu leen sosal yàlla ay nar bu ko defee yàlla mere leen. ku sosal yàlla day perte nga. li ngeen indi ci njabar yàlla dana ko yàq day. yàlla du defar jëfi yàqkat yi. yàlla day dëggal dëgg ci baatam yi donte yéefari sax bañ na. hay daa mel ni tiit na de. waa ji tiital na ma de. daa mel ni daf ñoo jege si de kay daa mel ni daa jëm si ci ñun. bu leen fàtte la ma leen dénkoon man maay seen mag maay seen xam-xam boole leen seeni pexe ngeen bokk nekk benn. Firawna réyal na suñu fayda bu fekkee day dañoo gañe bàyyi leen loolu xel de kon boole leen seeni pexe boole seeni doole jaamarloog Moussa kon loolu la leen dénk. Moussa dafa bëgg a dolli ci la mu Jibril ñëwee côté ndejoor ni ko yow Moussa day yërëmal nitu yàlla yi yërëm leen ñeewante leen. Moussa yéemu ci loolu daal ni ko yow Jibril ñii ñooy njibarkat yi te njibarkat moom ab yéefar la. ñii dañoo ñëw pour neenal kéemtaanu yàlla ak dimbali Firawna. kon wax jooju ko Jibril wax ni ko amal yërmande ci nitu yàlla yi. Jibril ni ko yow Moussa nen yi jële ko fi mu jaare sa yet wi ginnaaw tàkkusaan nag bàyyil xel ni ñii nii bu tàkkusaan weesoo ca yàlla lañ jëm ca danañ bokk ci ñu gëm yàlla. Moussa nag am nag tiit jàkkaarloo ay njibar ñu koy dig loolu. bu dee loolu lu am la dey ca loolu xam-xamu yàlla la kon lan la ñuy def ci man lu ma ca xam sama mujj man Moussa xawma ko ludul ko sa yàlla ludul yàlla. Jibril wàcc nag di dalal xelum Moussa di ko fàttali wax ja yàlla waxoon ni man de yow Moussa yëgal ni képp ku ma yónni doo ragal ci man. mu xamal ko ni yaa kawe ñi ñëpp ci li la yàlla jox ci yonent ak tànn gi la yàlla tànn di nga tiim ñëpp yow Moussa di nga gañe combat bi. man waa ji damaa xamul fu muy sëkkos ndiku rek ba mën a jaamarloog ñun. kii mënul dara mënta wëlbati xelu nit ñi ak seeni bët. amaana day waru rek daa jàpp ni ay worom yi muy wor dana ko wëlbatiloo yat wi bul wax loolu. képp ko mën a wëlbati aw yat def ko ka nga xam ni moo di jànde yàlla doo nga mën loolu. ñun daal xelu nit ñi ci lañ mën a nekk di fo rek kon ñun waaye bëgguma ngeen di tudd naan day soppi dara soppi ak bant def ko jaan loolu man xawma ko
maanaam ni yàlla bindee nature bi yet wuy soppeeku jaan amul fenn, ni yàlla bindee àdduna bi xeer wuy soppeeku ndox amul. loolu du nature, loolu du lu naturel, xarqul aada la. bu amee rek kéemtaan lay doon, lu aada xamul woon la. kon firawna agsi na. firawna mi yàlla ji màgg na. firawna mi yàlla ji màgg na. cëy yéen njabarkat yi wax na jox na leen ndigal pour ñu wax. yow Moussa, su la neexee nga sànni sa yet wi, su la neexee ñun tamit ñu njëkk a sànni suñuy weñ ak suñu yet. Moussa ni yéen sànni leen. waaw da leen koy indilaat dugg si firawna gi. daf leen indilaat dugg si firawna gi ndeysaan. firawna mi yàlla ji màgg na. firawna mi yàlla ji màgg na. noonu lañ nuyoo seenu firawna. léegi ñu xool firawna joxe ni ndigal pour njibarkat yi wax nag ñoom. yow Moussa, benn nga sànni saw njëkk a sànni wala ñun ñu njëkk a sànni bu la ci neex rek. Moussa ni leen yéen sànni leen, di ngeen di sànni leen ko. allahu akbar. lu xew ngi tàmbalee tur yàlla mi yërëm jaami ci àdduna ak àllaxira. gaa yi ngi sànni nag. ba ñu sànnee seen buum ya ak seen yat ya yépp soppeeku ci seenu njibar mel ni jaan juy dox. Moussa nag ba mu gisee jaan ya daal di commencé tiit nag. ñu ne ko yow Moussa mukk bu ragal de, bu ragal de, yow yaay féete kaw ca yaay gañe. li nga yor sab loxo sànni ko yow tamit, li nga soo ko sànnee li ñu kii yépp dana ko lekk. ñoom li ñuy def pexe yi njibar la rek. ca njibarkat du texe du gañe mukk. allahu akbar. sànni na yet wa moom Moussa yetamu lekk jaan yépp. déedéet Moussa lii mu def du njibar de. su jootal leen yàlla yi Moussa, wane leen kéemtaan yàlla. kon njibarkat yépp su joot nañu su jootal yàlla, ndax Moussa ba mu sànnee yet wa daal lekk lañ sànni woon yépp. gëm nañ yàlla yi Moussa ak Haarun. gëm nañ yàlla yi Moussa ak Haarun. allahu akbar. allahu xamaan li lan la njibarkat yi liñ def nii jële leen fi, nañ fi jële say tànk, nañ fi jóge. lan laa gis yéen, lan laa dégg ngeen wax ko. gëm nañ yàlla yi am mbindeef yépp, gëm nañ yàlla yi Moussa ak Haarun. da ngeen di koy gëm laata ma leen jox ndigal. loolu ay pexele yu ngeen tëral de. da ngeen a bëgg a génn waa dëkk bi seen dëkk. di ngeen xam nu may jëflanteeg yéen. yow miy boroom dëkk bi, ñun musu ñoo gis Moussa bis ni tey. yow yaa ñu jële ca dëkk bi gën a sori ñu ñëw fii. kon nan la ñuy def ay pexe. da ngeen koy sujootal ci kanam àdduna bi. sujootaluñ ko de. yàllaam ja lañ sujootal. yàlla mi ko dimbali ci kéemtaan yu mag yii. yàlla ju dama ni xamaluma leen jeneen yàlla judul man maay seen yàlla ji gën a mag. wax ji rëy na Firawna, wax nga lu rëy de. yow boroom dëkk bi, xanaa ñun li ñu gis gisoo ko. kan mooy wëlbati aw bant yóbbu ko def ko jaan mu lekk suñu bum yéeg suñu jaan ya. ku mel ni Moussa mënta indi lu mel nii, déedéet li mënta jóge ci nit. yàlla dong nga xam ni moo man lépp, yàlla dong nga man loolu. dama ne Moussa mooy seen njibarkat bu ma gën a mag. moo leen jàngal njibar. dinaa dagg seen loxo ak seen tànk yi jàllawle ko. danaa leen daaj ca kaw garab ya.
di nga xam kan ci ñun moo gën a tar mbugal mu yem. allahu akbar. duñ la gënale ci lii ñu dikkal muy dëgg gi waat nañ ci yàlla mi ñu kii kon defal lu la neex. àdduna gii day jeex. gëm nañ yàlla yi Moussa ak Haroun. allah gëm nañ yàlla yi Moussa ak Haroun. toskare ñel na leen. njibarkat yi nañ leen àtte buur mooy dem leen rey leen ñoom ñépp. buur la mu tëral mooy nañ leen jàpp dagg loxob ndejoor boole ko tànkub càmmoñ tànkub ndejoor boole ko loxob càmmoñ jàllawle ba pare ñu daaj leen. loolu mooy seen àtte. xoolal ma ci dëkk bi ci na dama bëgg fii ak ngoon ma gis leen ñoom ñëpp ñu daaj leen. yow kilifa gi ndax dangay bàyyi fekk ndax dangay bàyyi Moussa ak njabootam ñu yàq ci ñuy yàq di toroxal sa yàlla ji. kon kay boole ci ñëpp Moussa bu ko fa bàyyi. seen doom yëpp la ñuy rey yu góor yi ñu dundal seen doom yu jigéen yi. danañ leen not ba faw. léegi nag njibarkat yaa ngi noonu di dem ndeysaan xëy nañu nekk ay yéefar yu weddi yàlla nekk ay njibarkat ngoontu dugg àjjana. Moussa fàttaliku ne la ko Jibril waxoon ba mu ko ñëwelee ca yor ga Moussa ngi doog a fàttaliku baat ba ni ko nitu yàlla yi woyofalal ci ñoom. njibarkat yi ngay gis ngoon gi ca seen borom lañ jëm ca aljanna. allahu akbar. gis nga la Firawna digle day mooy xoolal xale boobu liir ba ñuy jël di sànni jigéen ña di daaneel ñépp rek jël nee na ne xoolal liir ya jël leen xale yi rey leen bu leen bàyyi kenn ci Moussa ak i mbokkam rey waa banu Israël ñépp gis ngeen ñuy taal xoolal jigéen ñi ñépp. allahu akbar subhanallah. seet boole koog di muñ ndeysaan. mbokk yi àtte bi la Firawna xoolal liir ya ndeysaan jigéen ñaak liir yaak ñépp buñ bàyyi kenn. xam nga ñoom dañ leen a wax ni leen Firawna dañ leen rey leen góor ñi bàyyi fi jigéen ñi waaye ñépp la ñuy boole rek taal kër ya ndeysaan. seet xoolal kooku ñu teg ci safara si di taal. Moussa nag ku yàlla dimbali la ndaw lu tedd la. gis naa Firawna kanam nga soppeeku mel ni daal day bëgg a daanu. seen xol wax nga dëgg. xalaat naa ci loolu no nga xam ne noonu la Firawna doon waa lan la bàyyee Moussa ma loolu jaaxal na ma. Firawna day moytoo rey Moussa da koy moytu. Hamaan daal moo koy pus ci loolu waaye Firawna day moytu loolu ndax jaar-jaari Qaaruun dafa des ci xalaatu Firawna ba léegi dafa des ci xelam na ko yàlla alage woon. bi yàlla lay alag Qaaruun di daaneel palem ba Firawna ma ngi koy gis. loolu wax nga dëgg. loolu day kéemtaan bu rëy la yéeme ndax la tiital Firawna mooy kéemtaan yi Moussa andi. waa ni mu noppee ci Moussa moom est-ce que du ko puus si ngëm yàlla sax ni mu noppee ci Moussa. kooku moo gën a xam Firawna lu mu am gis ci kéemtaan du gis mukk du gëm mukk. noonu la yàllay kase ci xolub képp kuy rëy rëylu sama kilifa gu mag gi mi ngi ñëw de Haamaan tàggoowul yëgluwul. tet subhanallah ak borom nel yu rëy yi mu àndal nii. seetal nitug fitna la moom Haamaan amul nuyoo amul yëglu ca kii fii kenn waru fi dugg loolu da ngay yëglu. daa mel ni am na àtte bu tëdd de am na lu xew de daa mel ni am na lu Firawna yónnee de. ñu ngi lay ñaanal ngoonu jàmm yow mi nga xam ne yow yaay bokk yaay kilifa
yaay kilifa gi mi naafiya ñu ngi lay ñaanal ngoon yow buur bi yow mi nga xam ne buur nga tamit seen xóot mooy bonsoir nuyu naa leen. man maa ñëwal sama bopp ba ma xam ne ba ma xamee ne yéen a ngi dajaloo fii di waxtaan moo tax ma ñëw ma wax leen la buur ba bëgg buur bu mag bi li mu bëgg laa leen di wax dafa woo ñi nga xam ne ñoo bokk ci état bi ca bokk ci nguur gi bokk ci buur bi waaye ñi ko gën a jege ci wàllu deret ñooñu la soxla daa bëgg ngeen teew nag dajaloo boobu daja boobu woon na leen ci lan la loolu kañ la léegi laa wax léegi la wax léegi la cey da ngeen ànd ak man du ma leen fi bàyyi dama leen da nga ci jublu daal da ñoo jàpp daal yow ci ak say soldat da ngeen ñoo jàpp si daal kon loolu nga ci jublu ngir màggal leen ak jige gi ngeen jige Firawna ci wàllu deret kon loolu duñ ko tudde li ngeen wax jàpp yóbbu déedéet duñ ko tudde ndax yéen ci buur bi ngeen bokk yéen a bokk deret nan lay jàppee baayu buur bi ak rak ak magam dama leen di teg ci gàngu naay goo xamee ne gu kawe la soldaar yi gàddu ko ma jiitu ngeen topp sama ginnaaw jotaay bii nag li fi xew moom secret bu sacré la ndax dafa bokk ci secret yi buur bi bu fekkul woon Haamaan moo yor waxyu bi dama koy génne ndax jotaay bi waru cee bokk kon teewul ci turu ministre waaye dafa teew ci ndombal tànk li mu nekk ab làbbe yow Naafiya maa wax ñu indi la ndax yaa gën a jigéen yi ñépp ci wàllu deret ci man kon mënu bañ a teew ndax secret bi nga xam ne dox na sama digg ma xam secret bi si dox sa diggante ak seen xóot sama doom mag ji nag moo jige sama ñaari doom bi ñu gaañoo moom moo jige Anu ak Sino mooy sama ndëgër laay seen xóot dañ koo tuumaal ni dafa tuumaal yàlla ji muy man feeñal na ak weddi yàllaam ci yàlla ji ngir mu mën a dimbali yàllay kaw kaw mooy la Moussa di woote mu jàppale ko seen xóot mi ngi fii tey dama bëgg ngeen àtte ko ci crime bi mu def njombe gi mu def ndax buur la bu def kilif te nga ko bàyyi mu wax rek may ko mu wax bala nga koo àtte kay na wax yenn sama nit du ma leen laaye biir dey lu dul la may laaye biir sama bopp laa leen dénk yenn sama nit ragal naa mbugalum yàlla dikkal leen ba nga xam ne moo daloon xeede jiitu woon Yuusuf dikkaloon na leen andi ay layu biir ngeen sikki sàkk ci mbiram gëmu leen ko ba mu dee ngeen wax naan yàlla du yónni keneen ku dul Yuusuf waay yàlla du yónni beneen yonent yow loolu ngay aare sa bopp yow loolu ngay défendre sa bopp ndax dangay ñëw pour dal ci kaw yàlla ji gën a mottali say mbir man xawma sax ndax war naa waxam nit ndax bokkuma fi ndax damaa juum waruma wax yéen sama nit topp leen ma teg leen ci yoon yu gën a jub yéen sama nit yëg leen ni dunduk àdduna gi day jeex àdduna mu àllaaxira mooy sax kon seen mbir mi leer na jeex na léegi liñ doon bu feeñ na yow gëmoo ma may yàlla gëmoo samay yàlla nga xam ne dañ maa wékk seeni melokaan danga maa weddi nga amul weddi nga yàllay Firawna dangaa gëm yàllay kaw ba yàllay Yuusuf ak Moussa te nga ko may mu wax rek yéen sama nit dama leen di woo ci mucc ngeen may woo ci safara da ngeen may woo ngir ma weddi yàlla di bokkaale ak moom ci loo xam ne oma ci xam-xam
ca man maa ngi leen di yàlla woo ci yàlla mi nga xam ne moo doon ñëpp ci kàttanam. yow buur bu tedd bi bul fàtte lim Xusin Xut bokk ak yow, bul fàtte ni ci sa njaboot la bokk. ndax dama li ma waxoon garaawul, dama ne ndax da ngeen di rey koo xam dafa gëm yàlla rek, bëggul ci yéen lu ñaaw, laaju leen fay. dafa demoon sax ba wax ni su ngeen ma gëmul kon may leen ma sori leen. kan moo la mayaat nga wax, ngay dolli sa kéefa di gën a wax, di jéem a aar Moussa. doy na say mbir doxal naa ci li ma ci doxal, ndaxte jotaay bi amul jotaay bu ko gën a màgg ci Misra.